di sant Serigne Mountakha mi nga xam tey moo fi Serigne Touba di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram ba li nga xam ne mémbat na koo liggéeyal maam ja Xaadimu Rasuul mu liggéey lépp ba mu yegg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant xalifa général Tidiane Sëñ Mbaye Sy Mansour moom tam di ko ñaanal yàlla li nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal maam ja Alaaji Malick yàlla may ko kattan ak wér ba mu liggéeyal ko di sant xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp tey jii nag fii ñu toog waxtu wi daaw ñu ngi sant yàlla toogal nañ fi muy kër soxna maam Xari Mbàkke bu Sëriñ Mourtala soxna maam Xari Mbàkke mu Sëriñ Mourtala nag heure bu ñu joxee micro daañu mën a wax ci moom sànq rek maa ngi am ñu may waxtaan ma leen soxna maam Xari day jigéen ju man góor ndaxte day jàmbaar kuy sa papa ñu ne Sëriñ Mourtala kuy sa maam ñu ne Xaadimu Rasuul su ko neexan du génn këram gi te lépp lu mu bëgg dina ko am lépp da ko fi ni tegg takk ndigam wàcc ci réew mi di daan dooleem ànd ak taalibe yi nangoo liggéey di dimbali askan wi soxna maam Xari mi ngi dimbali góor ñi mi ngi dimbali jigéen ñi kon bu ñëwee màggal nekk fii ci ko soxna maam Xari fekk fi nag ay bokkam yépp ay yaayam a ngi fi ay rakkam a ngi fi ay tantam a ngi fi ay gorom ñi ngi fi ay doom ñëpp ñi ngi ci kër gi tey yaakaar naa ku jóg ko soxna maam Xari si yaram dina daw ndax étranger sax ñu ngi ci dalu kër soxna maam Xari ñi jógee Gàmbi su mbokk wi li nga soxna Faal ñoom ñu ngi nee yaakaar naa ni Gàmbi Ginne fépp ñëw nañ dal kër soxna maam Xari soxna maam Xari nag fa bàyyi waajuram wa tegan tànkam fa la teg tànkam liggéey ak dimbalee lañ xam ci soxna maam Xari dara nag ñor ko lu may diine bari na ñoo xam ne soxna maam Xari jàpp na leen ba dugal leen ci diine te ku ne xam na ni benn nit bu ndukul ci diine nga dugal ko ci diine rek tuyaaba ci kenn xam nu mu toll kon duñ man lu may soxna maam Xari di la jaajëfal di la ñaanal yàlla bàyyi la fi nga wér ba li nga naal ci sa yoonu maam bi nga yeggale ko ci barke Seydina Muhammad ñun secteur de la pêche ñu ngi lay gërëm bu baax ndax sëñ Sidi Mokhtar moo yëkkatoon marché poisson bi dénk ko soxna maam Xari bi sëñ Muntaxa ñëwee joxat ko soxna maam Xari di jàppale mareyeurs yi waaye di jàppale pêcheurs yi waaye di jàppale transformatrices yi soxna maam Xari tey bu ñu demee ba Touba amul benn jafe-jafe bi jën grâce ak soxna maam Xari la heure bu màggal gi jubsee day ñëw Dakar ma ànd ak moom dem ci ministre bi ñu profité di sant ministre de la pêche ndax heure bu soxna maam Xari ñëwee dina ko jox ay autorisation ñu dem Mauritanie wuti ay jën indi ko taalibe yi murid yi mën a am lu ñu ndawaloo ci jën bi du seer kon soxna si ñu ngi lay jaajëfal ci loolu bu baax a baax a baax di sant ministre bi waaye di sant nag directeur douane mi nga xam ne moom tam dañ koo yombal ak ministre du commerce ci DIRPA yëpp ñu jàpp nal ñu ko ni lépp def nañ ko ci màggalu Serigne Touba gi kon ñoom tam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di sant aussi ñëpp ñoo xam tey ñu ngi dal nañ fi ci kër soxna maam Xari gii di sant nag njiitu réew mi soxna si mun ñoo bañ a sant njiitu réew mi ndax tax ñu koy sant mooy bërki démb rek la jógee Touba dégg na li ko sëñ Mountakha wax loolu rek képp ku nekk ci réew mi li sëñ Mountakha li mu wax lu leer naññi la dañu ko président li nga def ci réew mi ku siggi teg ci sa bët loolu nag ñun ñëpp yaakaar naa ne taalibe yi la ko defal kon loolu sa maam ja la ko defal yaakaar naa kon ci loolu dañ ko ci sant dañ ko ci gërëm di wax ne soxna maam Xari social bi nga xam ne yaa ngi koy def ku ne xam ne Touba dëkk la boo xam ne dëkk bu mag la 33 marché moo wër Touba soxna fépp préparé na fa ay groupement ànd ko nag ak xaritam ba soxna Marème Faye ñu ngi sant bu baax soxna Marème Faye ndax kenn la ci soxna maam Xari parce que dëkk bi tey bari na jigéen ñu fi góorgóorlu di yëngatu te soxna Marème Faye moo leen teg loxo ci ndigalul maam Xari ndax maam Xari fu mu toll jigéen ñi mooy waxam ak xale yi ak ndaw ñi kon soxna si duñ man lu may ñaanal la yàlla ci sa màggalu maam gii nag ñu dénk la nga ñaanal aussi le président de la république ndax ku ne gis na ni mu taxawee ci Covid bi ak feebar bii sant ministre de la santé ak docteur yi nekk Sénégal yëpp soxna si ndax tey Sénégal am nañ ndam ci feebar bii. parce que bu ñu demee ba àdduna bi ñu Sénégal mooy deuxième pays bi nga xam ni moo gën a jàmbaar ci wàllum paj mi loolu kon soxna si nañ gën a ñaanal président de la république gën a ñaanalaat ministre de la santé ak docteur yi nga xam ne ñoo nekk di liggéey ci santé bi. di ñaanal képp kuy ab taalibe ndax lii day lu am solo bu màggal jotee kër soxna maam Xari li ko commencé ci gëléem ba ci ginaar
lépp mi ngi fi ci kër gi. nag yi keroog bañ commencé safar la commencé rey ay nag boo ma nga ca Dakar muy togg di yóbbu ci dëkk bi fu ay kuréel di daje rek soxna maam xëri yóbbu na fa ndabam li kon soxna maam xëri duñ man lu may ñaanal yàlla sàmm la yàlla aar la yàlla yiir la yàlla su di gërëm nag sa borom kër Moustapha Seck soxna si ñun duñ man lu may gërëm ko ndax bi mu ñëwee fekk ñu ak yow dafa feddali kóllëre gi ñu nekk ak yow gën ñoo jàpp gën ñu téye di ko am diine ay waxam néew na ca jëfam bari na kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ñaan yàlla na yàlla jubal leen yàlla yàggal leen di sant nag ki nga xam ne moo am télévision bii muy Youssou Ndour soxna maam xëri président Youssou Ndour kenn mun ko fay gis nañ ni mu taxawoo diine ji fépp fu diine am ci Sénégal télévision bi dana fa dem taxaw ko jël ko buñ paree ñu teg ko télévision bi loo ci wax ñu génne ko loolu kon ñu ngi sant baax président Youssou Ndour ak groupe TFM bi yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Serigne Touba moom mi waral suñu teewaay bi yëpp di gërëm Cheikh Mountakha moom mi fi toogal Serigne Touba di gërëm Maam Xari moom mi nekk tamit xalifa ci ñun xalifa ci sëñ Mourtala di gërëm aussi mbooloo bi fi nekk yëpp di leen jaajëfal di leen ndokkeel ci bés bi at bi moom atu Covid la atu contexte bu xaw a metti la wante yàlla def na événement bi jaar na yoon yëpp ci kàttanu yàlla kenn amul leneen loo xam ne ñu ngi koy njort bu ñaaw ci événement bi parce que li nit ñi doon yaakaar ne Covid bi dina def loolu yëpp mais nit ñi respecté nañu règle barrières yi boo xoolee fii ñëpp am masque boo xoolee tamit Touba tey discipline bi am ren nii ci màggal bi mosu fee am embouteillage bëriwul nit ñi lépp jaar na yoon ci kàttanu yàlla ñun nag mënuñu lu dul di yokk di gërëm suñu wëlëre Maam Xari di suñu sëriñ moom mi nga xam ne at bu jot événement mi day gën a yokku nit ñi di gën a bëri wala yàlla dafay def mu gën ko kàttanal parce que lu muy def du ci waa kër gi rek waaye dafa nekk loo xam ne léegi Maam Xari moom Maam Xari wu Sénégal la parce que yematul fii ci kër gi yematul ci njaboot bi mais Maam Xari mu ngi fépp fi ko baayam taxawoon ci ci Afrique ak ci àdduna bi yëpp Maam Xari mu ngi ci ni ko sëñ Thierno waxee sànq nit ñi jóge nañu fu nekk jóge nañu ci pays Afrique yu ñu wër yëpp ak sans compter ñi nga xam ne mënoo ñëw ndax xam nañ ne contexte nu mu demee mënuñu lu dul di ko gërëm ñun ñi nga xam ne ci famille bi la ñu bokk nee nañu nit ki balaa ngaa wax ndax baax na laajal waa këram ñun ñëwee waa këram ñun ñoo ko njëkk a gërëm waaw ngeen baal ñu nag parce que kàddu gi néew na mënuñoo wax waxu mbooloo wante il fallait que ñu yokk ci lu mel ni rek jërë ngeen. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant yàlla nag ci teewaay bi nga xam ne teewoon nañ ko daaw yàlla may ñu fekke ren ci màggal gi nga xamante ni tubarkalla macha allah Maam Xari Mbàkke nag la ñu ñëw këram tey seet si ko ci màggal gi macha allah muy nit ku baax koo xamante ni Serigne Touba sama maam rek doy na yematu ca mu lekk di liggéey social yematu ca mu nekk di liggéey développement yematu ca muy jàppale góor di jàppale jigéen di jàppale ndaw ñi di jàppale mag ñi di jàppale pêche bi kooku kenn dootu ko laajte Maam Xari Mbàkke ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant di gërëm nag bépp daayira boo xamante ni rek macha allah ñëw na fii ñi jógee comme ni ko maam Thierno waxee tubaarkàlla ñi nga xam ne jógee nañu ba fu ne rek dëkk bu ne rek jógee nañu fa Gàmbi fu nekk ñëw ñuy sant tamit Adja Sagar ñoo ngi lay sant tubaarkàlla macha allah ak sa délégation di leen gërëm bu baax di sant képp koo xamante ne ñëw na fi rek ñoo ngi koy sant Adja Faali tamit ànd na ak délégation ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di gërëm ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci waañ wi macha allah bàyyiwunu kenn ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp soxna Ayda Diagne mi nga xam ne dafa ñëw ànd ak délégation moom itamit ñi ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla Maam Xari Mbàkke li nga def tubaarkàlla macha allah li ma ni woon rek
bu du woon sa maam ku julli ñaan permis Serigne Touba rek a julli woon ci géej gi tubaarkàlla macha allah nga doxe nag sa doxinu maam dëgg sa dëgg waajur ndey macha allah di def lu baax di wax lu baax di dimbalee nag te yàlla tax rek ngir jëmmi Serigne Touba ñuy kontaan waañ wi tubaarkàlla bernde yi ca suuf ba nëgë ni démb su ma yeboon ni une semaine a ngi nii yaa ngi bernde yaa ngi joxe paas di yónnee ay paas di Orange Money di jox ñëpp ay paas kon dañ lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla bis bi nag day bis bu rëy ci ñun muy màggaluk Serigne Touba màggaluk Serigne Touba nga ñëw nga ne sama maam màggal gi muy màggal man dama ci gis sama bopp te jàppale ci doomu aadama yi kon yow kenn mun laa fay kenn mun laa fay dañu lay ñaanal gudd fan ak wér di ñaan nag bernde yi nga xamante ne yaa ngi ko ci bernde ci gileem ba ci ginaar bàyyi woo dara fur yi manqué wul boisson manqué wul ngeen baal ma nag buñ ma simmi ndax nit bu defee lu baax ci biiri bokkam dañ koy wax say tante toog say mbokk toog waa daayira bi délégation fu ne nit jóge fa ñëw ngir yàlla ak sa jëmm kon dañ lay ñaanal Mbàkke bale sa bur yàlla na la yàlla may gudd fan yàlla na la yàlla may wér lafal la cat ni ñu ko waxee nag wàllum pêche mi kenn sutu la ci dimbali nga nu ci bu baax a baax di gërëm nag maam Thierno bu baax sa càmmiñ li nga xam ne dalaa taxawu jàppale la di gërëm it sa borom kër sëñ Moustapha ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla ndax tubaarkàlla taxawaayam rafet na dimbali na la jàppale na la kon yàlla na yàlla def jàmm Mbàkke bale sa buri ñoo ngi lay ziar bu baax. maa ngi nii kenn ku nekk ak santam ak turam kenn ku nekk ak santam ak turam man mi maay Baye Fallam ni ma ko joree di seddale di suma mbokkum taalibe wax seen dimbal ñi muy defaree si doomu aadama yu bari man teewe na ko ñi muy dimbal ñu ëpp sax ñi nekk sa entreprise am soxna maam xare moo fekkee nit këram toog liggéew dara mu laaj ma bàyyi laat mu ne kii lu muy liggéey mu ne ko dara weer bu dee mu di ko jox salaire lu tàmbali 30 000 ba 40 000 magal Tuuba moom bi mu desee fukki fan ak juróom muy toog añ ak ndékki ma di yóbbu jumaa ji kër seen Tuuba ñi di tare am na benn añ boo xam ne damaa fekkee si Muntaxa ak si Basiru dem na ba ñoom ñëpp xam li mu liggéey li muy dimbali doomu aadama fii kenn xamu ko penc baayam ji moo ko taal buggul dara lu mu pour mu nekk si denc dara di kii ni ma ko ñaan yàlla na yàlla suñu borom may ko gudd fan man mii jàppale na ma bu baax ak borom këram sëñ Moustapha mënu ma ko fay ndax taalibe la mosuma gis mukk mu toog soxna si toog si kaw moom mu toog suuf loo koy jox soxna moom njëkk a jël ma di nuyu daayira bi ñuy jàppale si liggéey bi di nuyu ñuy wàcc kaami li muy wàcc kaami fii bari na lool léeg-léeg day toog ni mën a bàyyi laat wutal may nit ñu wàccal ma kaami fii ak fu mu nekk daal bu nekk nga wàcc kaam moom muy di jox la ko moom wax dëgg yàlla moom nekkut li muy def si Touba ak li muy liggéey yàlla Sëñ Touba seede na ko ñëpp xam na ko te ma di dellu di nuyu ay doom baayam kenn ku nekk jigéen ak góor waaw ku jar a jàppale la taxaw na loolu am na yërmande si nit na am na yërmande si nit bi ma ànd ak moom léegi ëpp na ñaari fukki at mais mosuma gis mu changé jàppale na ma nag jàppale na ñëpp ma di ko ñaan yàlla suñu borom bàyyi ko fi si kanam rek bak Sëñ Touba. salaamaaleykum mbooloo mi nuyu leen ziar nañ leen ñun la waa daayira Yaraax bu ci Dakar ñu ngi gërëm soxna si bu baax a baax di ko ndokkeel di ko sant di ko gërëm dañ ko def comme suñu yaay wax dëgg neex yàlla bañ fi dalee ba léegi nekk waa daayira gi buñ ñëwee suñu xol day sedd bu ñuy ñibbi dañuy yóbbaale paas lu musta am ci màggal bañ dalee màggal ci ba léegi bokk daayira gi di ñëw di dem chaque jour bu ñu màggal see soxna si daf ñuy jox paas bu ñu yóbbaale kon nañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bu baax a baax di ko ñaanal bu baax a baax mu gudd fan am wér gu yaram am tan. waaw màggal bi niñ ko dundee neex na trop berne lii lépp te baax na lépp taxaw na def nañu ci waañ bi góorgóorlu nañ ci bu baax a baax a baax li nga xam ne moom la ñu digg ak soxna si nga xam ne bu ñu ñëwee màggal dañ koy fas di ko def loolu wax dëgg yàlla doxal nañ ko luñ ci mën ndax bis bii moo ko waral ndax bis bi yaatu na bi yaatu goo xam ne lu ci waay def lu mu ndaw ëllëg nga koy xam doo ko xamagum léegi kon ñun tamit amuñu lu dul daayira bi lépp lum ñu sas ak lum ñu defloo loolu la ñuy def lépp lum ñu tere dañ koy bàyyi moo tax wax dëgg neex yàlla
kontaan nañu trop ñun waa daayira Yaraax képp ku dëkk Yaraax tey boo fi ñëwee déwén da ngay yàqamti ñëwaat fi parce que am nañ fi jàmm lu ñu war def nañ ko fi xam nañ ne fii du suñu sax ay feneen suñu kër la kon luñ fi def rek lañ ko fi war a def kon ñu ngi koy ñaanal di ko dolliwaat di ko ñaanal yàlla guddal ay fanam wéral ay cëram di ñaanal nag sama xaritu bopp man mooy soxna si maa ngi koy ñaanal bu baax soxna May wax dëgg yàlla Mbacke Balla dundal rek yow dundal rek ba kenn laal la rek dundal